suñu borom mayee ñu fekk ko daaw ci mbaaxam yàlla dimbali ñu ba fekkwaat ko ren di baalu ak ñëpp di baalu ak waa réew mi di ñaanal ñi ko fekke daaw te fekkewuñ ko ren yàlla yërëm leen te jéggal leen li mu wax tam dugal ci sa maladie yàlla def ñu tëdd yàlla fëgg seen bopp jiitu yàlla yërëm leen te xaaral àjjana tey nag di bisu it bisu tabaski ñu seet si li ma naan quelqu'un koo xam ne man li tax ma bëgg ko en personne mooy social bi bari na kaaw ñuy waxtaane maag moom ci suuf te nit du ko yëg la preuve kaaw Fambaye ku ci sonnoon la dama faral jàppale Fambaye sonn ci Fambaye loolu ba yàlla def li gën ñu ñaan Fambaye yàlla yërëm ko muy pend gi muy Demba gisee di ku baax koo xam ne saa boo gisee rek ci lu baax lay dox Demba ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan après doon déwén gaay ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen di siyaar Fadel maa ngi leen di siyaar ak ñi fi nekk ñëpp donc Univers Dakar Buzz donc Dakar Live ak yeneen yëpp yu fi nekk ak Impro donc di nuyu ñëpp di kontaan ñëpp ak seen yëpp bu fi jóge aussi léegi vraiment ñu ngi siyaar ñëpp. naka julli gi waaw julli gi waaw passé nañ ko ci jàmm passé nañ ko ci jàmm donc li bu jullit di def rek bu ñu xëyee gérer li ñu war a gérer tout ça après féete ko ak la famille moom la ñu def et je pense que loolu moo ci ëppoon solo def nañ ko ci jàmm ak famille bi quoi. il paraît que fii nga jullee sa kër famille bi waaw kër famille bi laa juddoo waaw laa jullee mais parce que dama voyagé woon barki démb laa ñibbisi ndax fan yëpp maa ngi woon Paris ci ay programme foofu quoi entre Havre ak Miro ak Mantes-la-Jolie donc ma ñibbisi barki démb donc maa ngi nii donc namoon naa Sénégal aussi vraiment. waaw Sénégal na mën na la gis nañu kay gis nañu image yi kon euro yi indaale nga euro ana euro yi indaale naa ko kay alhamdulilah mu ngi fi mu ngi fi. macha allah waaw tey jii sa gis ci tolluwaayu réew mi ak coow lu bari politique bi tey li nga koy gis bi nga nekkee fee tey nan nga doon dundal aussi waaw ma nga nekkee foofu dama ko doon gis comme ni ko Sénégalais gisee rek di wax ni yàlla na jeexee jàmm ñëpp ay Sénégalais lañu comme en tant que doomu aadama nekk Sénégalais li fi am ñëpp ñu teg suñu bët yàlla na jeexee jàmm rek ndax ku fi yàlla war a teg yàlla def na ko bu yàgg quoi coow li moo bari nii rek wax dëgg yàlla def na ko pare yàlla na jeexee jàmm. ak li xew fi passé mooy bakkani fi rot ci Sénégal sooyete wuñ ko woon kenn seen dul ko ci mu dem ba di gis beneen Sénégal léegi pour nit dee dafa yomb trop ay 30 personnes yu dee 27 doo dégg doo comprendre. waaw yooyu nag amul woon dama ko doon dégg tout le temps ay Côte d'Ivoire ak Burkina ak yooyu ay Burundi ak yooyu demee ba Sénégal def loolu mu ngi soppi beneen xar kanam et ñun sunu maam yi sunu papa yi ñu fi jot a jaar yëpp lii amul woon bu njëkkoon da nga daan dégg ñu ne diw dafa décédé wala diw ak yooyu sax après doo nelaw dafa daan nekk dafa daan traumatisé da ngay dégg ñu ne nombre de personnes dee nañu si nangam après day mel ni sénégalais sax dafay mel ni que sax loolu du dara quoi après ñu ko def seen activité moo tax tout le temps rek lu mbir yu mel nii bu amee ñëpp nañ siy def ndànk waaw ci côté bépp laay waxee parce que man si apolitique du ma politicien ànduma kenn ñëpp laa àndal sénégalais la waaye lu si nit def rek na si def ak na ci dem ak xel parce que ñi ngay àndal di leen bëgg dénk réew mi ak ñu fi nekk ak ñi fi nekkoon ak ñi fi waaj a nekk ñëpp ay sénégalais lañu ñëpp benn lañu donc yàlla na jur jàmm rek loolu daal laay wax. d'accord di si génn àdduna ñu ngi leen di jaale di masaw di si gaañu tey ñu ngi jàmbatam liggéey bi du ci ëpp France la Italie Anglais bi pourquoi loolu. loolu dafa am beneen musique bu may def boo xam ne dama koy mën a jaay ci ñeneen ñi et je pense que boobu ba tey ma ci nekkee rëcciwu ma ko donc ku Europe laa jógee nii tabaski bi su ma tabaski waatee ni xam naa 2 semaines ma delluwaat encore ci ay liggéey te je pense que artiste bu nekk loolu lay ñaan yàlla bu nekkee ci liggéey bay yaatu ba lu bari di ci xaj quoi. ban façon musique la da nga signé ak label bu bees foofu wala ban façon musique la boo xam ne tey bokkul ak musique bi. bon juste que xam nga man damay woy wolof di woy pulaar di woy bambara di woy yeneen làkk et xëy na mbalax bi saturé na fii trop mais saturé wul ci côté pulaar bi ak côté afro mandeng beeg yooyu quoi comme man damay dox ci loolu te ñi may engagé la plupart loolu la ñuy bëgg loolu moo tax que des fois su ma demee foofu damay am ay propositions lu bari ci lu jëm ci loolu quoi. alors Demba ci actualité politique boobu la ñuy des parce que gis nañ la nga génnee sa son bi nga xamante ni yaa ngi ci woon jàmm ñu gis la nga génnewaat ko ñu bëggoon a xam lan moo tax nga génnewaat ko ci moment bi. waaw dama ko génnewaat rek dama ko actualiser parce que way moom li Papa Ndiaga Mbaye doon wax rek way moom bu diglewul yeetewul donc du way bu woyoon naa ko boobu ak léegi def na 14 ans ak léegi biñ ko tegaatee nii gis ni que vraiment way bi ndekete romb na sax maanaam bu weesoo yi at sax mën nañ ko dégluwaat quoi saa bu dëkk bi xawee yëngu rek da ngay gis télé dañ koy jël ak rajo yi parce que loolu mooy importance way lu am fulla ci dara surtout boo nekkee ci réew mi
lu ñu faral di wax rek porteur de voix mun ngaa wax waaye it mun ngaa woy si ñenn ñi nga xamante ni dañu ko mën a gis quoi mbaa dañu ko mën a dégg. alors ñu bëri ci Sénégal yi jàpp ni tey peut-être Demba Guissé maanaam dafa xaw a ragal ku ko ŋàññi tax mu jël wéy bu nga xam ne amul fukki at ak ñeent daal di koy génneewaat maanaam sa position nangu woo koo jël comme ñenn ci mbëru VIP ni ñu ko jëlee. bon dama ragal ku ma ŋàññi Sénégal léegi moom mënuñu bañ a ŋàññi kenn ñëpp la ñu ŋàññi waaye ku ñu ŋàññ day fekk ngay def lu ŋàññu ba tax ñu ŋàññi la man woy bi maa ko woyoon su ma neexee génnewaat ko suba. su ma neexee bu Karim Wade toogee wala Idriss Seck pour ne pas dire ay Sonko ak Macky Sall pour wax ne que fii ba 30 ans su yàlla mayee bakkan su ma neexee génnewaat ko ndax maa ko woyoon maa ko moom. droit d'auteur yi si man lay dellu maa ko moom loolu kay amul ngaañ ak ñàkk ngaañ. est-ce que du da nga ragal maanaam ku la féetale fenn moo tax ba tey Demba Guissé gisul ko mu jël position. man fan laay ban position laa jël xanaa su ma jëlee position yow nga jël sa position fan laay positionné. man ma positionné wu Dakar Sénégal laa positionné wu ni ci réew mi fii sama position Sénégal fii laa dëkk Sénégal lii fi xew mag yéen ñoo koy àndandoo mu neex mu métti ñoo koy bokk sama position Dakar la waaw muy Sénégal. ak coow li muy rëy rëy ak ni mu toll dégg ñu dem ci ay kàddoom lan ma yëkkati ko jëmale ko fan. ci askan wi. ban askan kan la kuy askan. mais doomu réew mi. man ci askan wi laa bokk si démb réew mi laa bokk de. ah léegi luy askan man ci laa bokk de. gis tey ñuy faat ay doomu réew est-ce que amoo droit tey. ak leen di faat kan la kan moo leen faat. kan la doomu réew mi waaw kon kay man ci comme doomu réew mi laa kay man mii sax kon faat yi kon man noonu la may mittee gannaaw ci réew mi laa bokk. mais la moo tax waxoon ci. ma wax ci lan. wax ci doomu Sénégal yi comme ni ñu leen di faatee comme ñenn ñi nga xamante ni. waaw léegi danga may joxoon ngeen ma kii moo faat danga may wax loolu kan la kan moo faat. mais xam nga ñi faat. ah man dama ko wax. yow yaa gis nga leen quand même. kan la. gis nga leen. kon xam nga ragal boobu kon yow yaa mujj ragal de. man xamuma ko faat de. ñan waaw léegi dañoo leen faat dama wax nga wax diw moo ko faat. waa léegi attends waa léegi yow doomu fan nga. dama neex quoi. nga yor sa micro bokk ci ñi war a wax ci réew mi nga ne mën naa wax te nga yor sa micro yow la laay wax. gis nga lii Sénégal de waxal waxal yaa war a waxal yow porte de voix nga te yow saa bu ñu xëyee gis la yaa ngi yor micro. mais la moo tax lan la da nga ragal kan laay ragal. da nga ragal ñu affiché la da nga ragal tey amatoo. ay waaye affiché leen ma fu leen neex ci àdduna sama laa mi demul sama poste couleur laa bu dégg wolof déggoo ma de ragalu ma dara ci réew mi laa dëkk lu nit am ci réew mi am naa ko fi ñu fi seen maam ne fee ni ci réew mi noonu la sama maam ne ci réew mi kenn ëppale ma ci réew mi waaw leer laa lay wax kenn mënu fa génne fii laa bokk kenn du ma wax loolu ma bëgg te wax ci réew mi laa bokk réew mi laa àndal lu réew mi bëgg loolu laa bëgg waaw. tey da nga ragal bu fekkee ni da nga génn faree ci benn wàll waa Pastef fii song la wala da nga ragal ni tey boo génnee faree ci beneen wàll ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa APR yi banque seen ay loxo. banque da ngaa gis fu APR tàllee loxo Demba Guissé da ngaa gis fu waa Pastef banque seen loxo ci man ñëpp laa yemale. du ma APR du ma Benno Bokk Yaakaar du ma Pastef du ma réew mi du ma ci benn waaw du ma ci benn fépp laa bokk dégg nga man Sénégal laa àndal ànduma ak benn politicien tax benn politicien yorul sama lekk yorul sama naan wax dëgg yàlla kenn yorul sama essence oto bi ma jox benn politicien joxuma ko maa ko liggéey maa ko ñàkk nekkuma sax ci monde boobu waxuma noppiwuma kon coow li da nga cee nëb. non du question de coow li da nga ko nëb boo neutré mooy da ngaa neutré ci Sénégal man ci Sénégal laa àndal ah kon ni ko ne loo defee yow boobu tey waxoo de ah doomu Guinée nga ah kon de waroon ngaa dem nag ci ñoom petit yoroog ñoom sekk ba fàtta ko nga jàkkaarloo li nga tim ñu mi kër d'accord mais Demba lan nga jàpp ni moo mën a indi stabilité réew mi parce que kenn ku ne xam ne tam réew mi jaxasoo na sérieusement ku ko yëg ak ku wax ku waxul nit ñi tiit nañu parce que li daagul am bu amee yaa quelque chose lan moo mën a indi jàmm ci réew mi ba kenn ku nekk sa esprit tranquille ñëwaat. waaw xam nga sànq kii dafa wax léegi benn morceau bu ma defoon bu tudd jàmm loolu message la wax naa ko sànq ñi mën a wax ñu ngi wax ñi mën a way ñu ngi way yaa ngi dégg ah léegi bu ñu nee dee leen bind way dee leen def nii pour askan wi et tout ça wax naa ko def naa ko publier naa ko ñi ngi ciy gis seen bopp et loolu la léegi nag li ma war a wax su ma nee ba gis ne lii laa war a wax ma wax loolu noonu. mais du way jàmm rek mais luy jàmm daam lu koy indi. waaw léegi lu koy indi.
peut-être la laaj xalaat yow lan nga jàpp ni ah xalaat gi ñëpp ko bokk yow mi war nga wax ci réew mi man maa ndax wax sax yaa ngi nekk ci télé bi wax di jàppale doomu aadama di wax te war a bokk ci porteur de voix war nga wax waaw man may wax de baa ngi naan man Fadel Dakar bu nëbbatuuma nan fexe indi soxla wax lii indi jàmm léegi ma wax waaw man Demba Guissé maa ngi ñaan képp koo xamante ni Sénégal moo la soxal na nga dox ci luy dox ci jàmm muy parti au pouvoir di parti opposition bi muy côté APR muy PASTEF muy Sopi muy réew mi fu mu mën a nekk képp ku fa nekk tey nekk njiit na nga wax say ñoñ ak say collègue ak say militant nañu dox ci jàmm yàlla na jàmm yàgg léegi xanaa loolu baax na. ba tey ma duggaat ci feneen mooy yàqante bi dem ba nit ñi ragalante dem ba gisee ragal Fadel ragal aji ku koy waxal bi nga lay enregistré. bu toogee ab temps bu yàgg génnewaat ko indiwaat loo xam ne mën naa taal dëkk ban message ngay wax ci loolu tam ñu xam ne. message bi may wax rek mooy kii wax na téye làmmiñam bañ a waxati. waaw loolu da kay message bi de. kii enregistré na. kii enregistré ku fi enregistré bu ko defee man soo ma woowee ne ma allo Demba di ma piégé loo ma laaj ma ne man dara wóoru ma ci de boo enregistré après doo ko mën a publier kenn ndax sama yoon nekk te ngay dégg ou bien man wóoru ma kii wax man daal su may xel ñaar di enregistré nga wala enregistré woo ma du ma wax waaw kii wax daal moom moo war a xam li muy wax bu dee appel normal la des fois ñu dégg ne non appel WhatsApp bi sax moo tax ne appel téléphone sax nit mën laa enregistré si beneen téléphone moom kay kii wax moom wax bi gën dem ci yow allo dégg naa sa waay dañ koy tooñ seen waa kër dañu di gërëm di leen sant nga ne dara wóoru ma ci man de nekkuma ci yooyu nekkuma fóon ok des fois ñu wax la loolu des fois sax nit ne allo Demba man damaa tukki woon damay soog a ñëw yëguma loolu parce que dëkk bi léegi foofu la toll waaw wax naa ko keroog sama benn émission nañu moytu bu kenn wóolu kenn nañuy moytu nit ñi dañoo doy waar waaw kay am na ñoo xamante ne bi ñu wax ak yow ñu ngi lay enregistré am ñoo xamante ne sax même bu ñu la enregistré wul seen téléphone moo yor enregistrement boo décroché rek enregistré wu na d'abord ok loolu moo tax mu garaaw même fekk nit ki jëlul intention am sax di ko def loolu ak publier photo yi ñoo bokk yam des fois da nga jël sa propre téléphone yow nga photo sa bopp photo say awra photo sa lépp di xool sa forme ak sa taille ak di xool mètre beeg nu mu toll ak large beeg longueur bi xam nga toog ba yàgg non damay jox exemple ñi nga xamante ne téléphone da leen di trompé léegi bu ñu paree seen téléphone ba réer xanaa bu delee ci koo xamante ni réparateur la xanaa foofu bon li ngay gis ci ku yóbbu téléphone écran bi bu yóbbu ci réparateur toogaandu ko dama ko jox nit ñi demal ba ñibbi ma suba mu ne ko àll bu mukk maag téléphone bi damay wax tout le temps ma ne nit ñi nañu moytu loolu benn conseil la pour képp ku yor téléphone nañu moytu changer téléphone wala ñi moytu di maye téléphone waaw téléphone nga jékki-jékki rek jël sa benn rakk mbaa sa xarit mbaa sa ku mu nekk rek nga ne ko xaar ma may la téléphone nañu moytu maye téléphone nañu moytu échanger téléphone nañu moytu bàyyi suñu téléphone ci réparateur ba dem mu yendoog moom jox ko code bi dégg akay loolu lépp nag boo ko bëggee moytu benn moytu ngay moytu rek mooy lépp loo xamante ni image la nekk sa téléphone nag dindi ko boo xamante ni bu génnee fii parce que nit ki am na droit moom man du ma ko def am na droit nga seetu sa bopp xool bu nekk taayam yow la yaa ngi dégg non man nekkuma ci yow boo ma xoolee xam ne nekkuma ci yooyu man kilifa laa ci réew mi li sax ci yow nga moom ko bay lu nit ki amee dem ba am manka bu toll nii des fois nit nit bëgg natt boppam jàkkaaroo seetu bu taxaw moo bàyyi ma gars yi ñu koy def dañ koy def mais audio yi nga xam ne tey bokk na ci lu waral coow yi ba ko déggee nag amoo mbetteel ni Kouthia tey jàppoo woon ni tey xale mën naa toll fu ne mel non bëgguma avancer ci loolu quoi xam nga lii rek dal Kouthia doy na coono waaw dafa metti di la ko rek doy na coono ñaanal ko yàlla defal ko jàmm ndax coono weesuwul lu mel ni am adduna bi yëpp teg seen bët naam sax xëy na dafa juum wala taykoon wala bëggul woon mu génn waaw mais loolu rek doy na coono te bëgguma ci avancer di ci xuus ak kii ak loolu quoi di ko ñaan yàlla defal ko jàmm quoi. waaw ñooñu it kenn ëpp leen coono parce que des fois même buñ ne sàcc baa ngi ne ñëpp daw wut si la ñu ne ndeket du sàcc bi fii ba fukki at ku la seen xelam sàcc bi lay dem te amaan dañ laa jaawale woon loolu la quoi ñii nga xam ni xëy na da nga leen si dégg majeure partie samay xarit lañu Pape Cheikh Diallo kenn gënu ko ci àdduna Pape Cheikh Diallo man dama ko xam ça fait des années et des années
des fois sax nit ne ma Demba Guissé jox ma numéro Pape Cheikh tout le temps bu tey si télé bi Demba Guissé lay wax ñu bëri ne ma Demba Guissé jox ma numéro Pape Cheikh Diallo ma wax ko fi en direct ñu dégg ko Pape Cheikh Diallo mosuñu déggante téléphone ci àddina pour dire vrai duñu wootante ci téléphone bu wax la ko tey pour nga xam ko nii dégg Pape Cheikh duñu wootante WhatsApp lii lañ defante nii appel téléphone Pape Cheikh Diallo laay waxal mosuma ko fàttaliku moom mosu ko fàttaliku dégg donc maag moom waxtaan na WhatsApp nii rek allo Baye Cheikh ak clip bu bees bi lii information nii allo Demba nangam ok maa ngi Paris ou maa ngi nangam jeex na duñu wootante téléphone. alors ñaar yi nga xamante ni moom moo di Viviane ak Amina Poté li nga xamante ni ñoom lañu tuumaal kàddu ñaaw yooyu ndax am nga yaqin ni tey li nga xamante ni tuumaal nañ leen ko ñoom dañ ko def. yow de question bi sax daf maa tiital Amina Poté lenn laa ko xamee mu baax liggéeykat góor la jigéen ju man góor musuma ko dégg si lu manqué barki salaatul fatiha xam naa ni man bëri naa ci morom li ma ko gis mu di ko def muy di gis ni lii bu ko defee télé bi dina jëm kanam mu nekk ci loolu lii bu ko defee accompagne artiste bi nii ku mu àndal nga xam ni que jàppale na la quoi man mi di wax ak yow ni kii Amina Poté ñu bëri yaakaar ni xëy na dañuy gisante kii Amina Poté ma ko gëj a gis est-ce que du woon avant Covid bi la woon xaw ma boobu laa ko gëj a gis ba tey dégg et pourtant chaque lu ma génne rek Amina day mel ni que xam nga tey sax lu ñu déggante téléphone pratiquement bariwul sama sœur la et bi li amee ku ne day xam ne kat ni vraiment affaire bi day xaw a métti ci moom moo tax képp koo xamante ne xam nga nit ki lu baax rek bu ñu la laajee ci moom waxal ci moom ci lu baax li ma ko xamee mooy taalibe Serigne Saliou doyloo ko bëgg ko régler respecté liggéeyam bëri kaf bëri jàmm moom may mujj gisante ak moom kii astafurla à France la si décembre bi nii quoi ñu gisante vite fait rek ci benn programme Pape Diouf waaye wax dëgg yàlla ku baax la kenn gënu ko Viviane aussi xamante wu ma ak moom à part programme Favi yi ma doon tëgg en live Viviane ñëw ñu partagé micro ma jox ko et tout ça mais vraiment kii wuñu quoi amuñu trop kii quoi mais ma ko ñaan yàlla aussi xolu muñ ci yu mel nii quoi parce que dafa am ay njaboot bu amee ay njaboot nag yu mel nii bu amee day xaw a frustré kii c'est vrai que gis naa émission sax mu naan waaw affaire bi defuma dara et tout ça mais nit kese la def na ko dara waaw juste nag dina def en tant que nit mu gëm yàlla mais loolu ku mu dal mu def la dara waaye. d'accord alors am na solo ñu ñëw ci beneen question ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Sarr gis nañu ni jamono ji dafa daal di démissionné fa nga xam ne moom moo di groupe des médias te ku nekk xam na ni artistes yi dañuy am relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di animateurs yi quand même noo jàngatee tey démissionné ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sarr. jàngatuma ci dara yëguma loolu sax dama tukki woon. démissionné Cheikh Sarr. yëguma loolu dama tukki woon nekkuma foofu sax maa ngi feneen. ok lu tax. aw ma ci defar aw ma ci yàq aw ma ci réponse dëgg yàlla. mais lan moo tax li jëntuwoo ko. du sama problème laaj leen ko demal kër ma laaj ko. aw ma lu ma wax ci moom. aw ma lu ma wax ci moom. aw ma ci defar aw ma ci laaj leen ko mën ko gisee. dañ leen aw ma ci réponse sincèrement. ah bon mais dañu gis ni tey ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sarr da doon faral di teg artistes yu bari mais mosuñu gis wala fàttalikoo ma fu mu tegee morceau ki nga xam ne moom moo di Demba Guissé dafa am lu nekk seen. boole ci juróom-ñaari at boole ci 7 ans moo tax aw ma ci moom information lijjanti ma ko xooluma loolu. 7 ans. mais lan la yéen ñaar. laaj leen ko bu leen demee këram. parce que du question laaj. mais dafa mel ni am na loo ko def wala am na lu nga def. est-ce que feebar am na foofu. ñoo xaw ma laaj leen ko rek. laaj leen ko rek wax dëgg yàlla ñi ngeen laaj wax naa ci ñoom mënu ma ci moom benn réponse wax dëgg yàlla ndax bëgguma tooñ. laaj leen ko bu ma ko demee dafa démission yëguma loolu parce que man du ma ko suivre. maa ngi woon ci sama France di liggéey samay tournée aw ma ci benn réponse sérieusement. mais ñu bëri wax nañu ni dafa am laale bu métti bu ngeen mës a laale yéen ñaar. mosuñu jàppan ci àddina bokkuñu fréquentation sax xamul fu mu dëkk xamul fu mu dëkk dara. doon demee li ngeen laaj ko rek lu tax ngeen toog juróom-ñaari at doo teg Demba du jaar ci émission bi juróom-ñaari at Zik Feeling danañ koy laaj loolu. moom sa xarit la woon. Cheikh Sarr la woon. non en tant que ni frère waaw. da nga daan fréquenté ak moom.
bokkuñu fréquentation. est-ce que mosoo leen seet leen yéen ñaar. sequñu dara laaj leen ko loolu lépp. kon xarit bi lan la frère lan mooy ni xarit bi. frère en tant que nii rek animateur rek waykat daje rek waaw mais amuñu sax kii. mais ci biir 7 ans yi nga xam ne mosul ci teg daa ngeen gisante yéen ñaar. dama foofu sax. ci biir 7 ans yi la tegul daaw leen déggante. dama foofu wax dëgg yàlla laaj leen ko xam nga ko xamul lu xew doo ko laaj loolu du ci mën a avancer dañ koy laaj. d'accord c'est mieux. danañ ko seeti alors bu ginnaaw Cheikh Sarr am na beneen animatrice bi nga xamante ni moom moo fi nekk muy Alima Ndione seen relation yéen ñaar. moom suma xarit la ñu ngi seq jàmm en tant que tukulóor ak séeréer waaw ay kal lañu suma doom bàjjen la mën naa ni daf ma yeb daf ma yembalak di ma tooñ ma koy tooñ Alima waaw moom sama xarit la seq dañ loolu quoi. d'accord gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Alima Ndione jamono ji nga xamante ni Cheikh Sarr mi ngi fa mosu la invité fa nga xamante ni moom moo di ci télévision bi quand même lan moo tax mu bàyyi ba Cheikh Sarr dem mu soog laa invité. non invité guma woon juste que daf ma waxoon rek kañ nga ñëw Zik Film keroog ñuy waxtaan ma koy tooñ noonu si benn kii ma koy tooñ sax naan ko kañ man mi dama nekk ci yoon damay dem France mu ñëwaatee ak tout sax xëy na dinañ def après kii émission bi mais yooyu c'est pas important xam nga àddina boo nekkee ci béréb di liggéey bul di xeexee doole jàmbur boo nekkee employé c'est très important comme yéen ñi nit ñi site yi ngeen nekk majeure partie bi ay employé ngeen fa ñenn ñi xëy na ñoo koy moom yaa ngi dégg ko ci séqal jàmm rek ba ñàkkoo séq ak jàmm rek liggéey bu rafet rek c'est important kenn dëkkul fenn ay de Patra xewoon na fi Edouard xewoon na fi yàlla na ko yàlla yërëm DJ Mike xewoon na ko yàlla na ko yàlla yërëm So Karim Amish nekkoon nañ fi Michael Souma këla mu tudd DJ Pi ñu fi jaaroon Paco xam nga ñu bari jaaroon nañ fi dañ ko rafetal yooyu garaawul. mais le fait que Alima Ndione def loolu quand même est-ce que gisoo ni tey am na lu nga xamante ni peut-être daf ko doon éviter ci digganteem ak Cheikh Sarr ba tax mu bàyyi ba mu dem nga soog a mën a am accès ci plateau boobu. non yooyu garaawul xam nga man nag damay wax dara gis nga man. dafay duru leneen. gis nga man yàlla dimbali na ma ba njiit yi nekk foofu samay xarit lañu. Bougane Dany nit ku baax la bu ñu mujj gisante TFM la bi muy def émission ba génn may gaare sama oto mu génn garde yi ànd ak moom dafay bàyyi garde yi foofu ñëw jubal ci man direct nuyu ma te Bougane moom ma mag suma mag la ku baax et xam naa ni nit ku baax la yooyu su nekku ci boppam xëy na Momy Seck suma sœur la ni mu nekkee sœur Wally Seck la nekkee sama sœur nit ku baax la yàggul dara maa ngi def sama benn événement vraiment mu jàpp ci ba mu baax a baax Momy Seck waaw moom vraiment amul moroom def na ko donc te sonal lañu ma ci benn côté donc Adja si mi fa nekk aussi suñu xarit la woon en tant que artiste bi mu nekkoon moom Adja ak kii Adja si benn ñëpp suma xarit lañu grand Pape Diène sama xarit la ñëpp ñu baax lañu ak ñi fa nekk ak les animateurs yi fa des ak animatrices et tout ça waaye li may wax rek mooy képp ku nekk ci béréb di fa liggéey te employé nga jël lépp te xam ni que doole jàmbur jarta xeexe waaw moo tax bi may waxee ay waxi démission dama la ma dama ko yëgul parce que xam nga ko dul suivre bu démissionné bu fa nekkul doo ko lijjanti parce que nekkuma foofu. mais ndax keroog bi la Alima Ndione invité. non ndax laaj nga ko tey. non invité wu ma woon. lan moo tax kaay d'abord non kii Alima invité wu ma woon. mais loolu invitation lañ ko mën a tuddee quand même. déedéet invité kii Alima invité gu ma peut-être après dinaa dem ci émission ba parce que am dama war a def benn single bu bees bu ma génnee. dama war a jaar ci sama dama war a jaar ci télé yëpp quoi def samay émission quoi mais xam nga boo may laaj ci koo xamante ni vraiment intéressé woo ko woon vraiment booy wax ci mu day mel ni nag dalaa intéressé. ah mbir mi nag intéressé na la pour dire vrai non ko dama ne. boo may laaj ci koo xamante ni intéressé woo ko woon bi mu toogee di teg ka teggi waaw kay boo waxee ci moom day mel ni da nga ko dafa laa intéressé. mais sénégalais ñoom ñoo bëgg a xam lan moo. non garaawul yàlla xam na ko xam nga nag yàlla. aji ngeen baal ma démb man dama xool ci wéyu béykat yi yow da nga mos a jox sa CD Cheikh Sarr sànni CD bi am koo gis wax la ko loolu am na wala amul. bàyyi leen yooyu garaawul mais da ngay jaar nag. billaay garaaw xam man yàlla daf ma dimbali. Sénégalais dañ maa bëgg nekk samay xarit
et vraiment et bëgguma tooñ su ngeen ma posé wul benn question ci yenn domaine du ma ci tontu parce que loo téye juróom-ñaari at pour man leneen loo ci teg man li ma dese sa musique dafa yàggatul de léegi ma arrêté léegi ma bàyyi de dafa am ci yeneen yu may nekk yoo xamante ni mën na dem ba occupé wu si man ba kii beeg yooyu li may am di ko kii nii du musique bee ma koy may maa ngi sant yaa dégg donc xam nga que dama ne àddina boo ci tollee li ma mën a may àddina ci àddina nit ki li ma ko mën a may lépp mën naa ko may mais ba mu des sama dignité ak sama fulla ak sama fayda loolu maa ko moom sama bopp àddina lu ne maye ko ba mu des sa fulla ak sa fayda ak sa dignité man lu ne gis nga xanaa déggoo ma de bu ma Youssou Ndour censuré woon téléem Bougane Dany censuré ma Papa El Hadj Ndiaye censuré ma téléem RTS censuré ma téléem ma dem ak yàlla est-ce que dégg nga ma télé yëpp bu ñu ne woon du ñu teg Demba Guissé ma jàpp ci yàlla est-ce que yaa may dégg waaye yàlla dafa dogal nag télé yëpp samay xarit lañu ñi ma filmé samay papa lañu El Hadj Ndiaye Youssou Ndour ñëpp samay papa lañu parce que xam nañu kii El Hadj Ndiaye kii artiste la avant que muy am télé kii artiste la woon moom producteur la xam na ak nit ku am œuvre bëgg koo wane àddina di gis ko Youssou Ndour xam na aqu nit bu ñëw mais Youssou Ndour est-ce que xam nga ne lu artiste di bëgg def ci téléem ba encore du la fayeku parce que xam na aqu artiste li mu gën a bëgg ci àddinaam kii jël œuvre am mu ñëw ba jox la ko nga dawal ko ay dégg waaye boo ne da nga may baare te quelques heures nga am ci sa émission boo pare da ngay wàcc dem ana keneen ki war a toog dégg boo wee da nga may baare fenn foo xamante ne après yow buñ la licencié chômeur ngay nekk est-ce que jarati na ko ah àddina loo gis rek na nga ko rafetal man yàlla dafa ma dimbal du ma tooñ du ma wax ci kenn du ma tudd turu kenn du ma accuser kenn du ma wax ci kenn waaye dama ne ku la lijjantiwul buñ ko dàquñu ko démissionné nag kii nag du ma ko lijjante parce que lijjantiwu ma woon lijjantiwu ma la xam nga nit nag wax gis na àddina li gën a neex mooy rek mooy nag vraiment ki la safoo na nga ko safoo bu nit ki faale wu bul ko faale sentiroo ma supporté wuloo ma boolewoo ma ci sa bopp ça fait des années et des années xam nga waaw wax dëgg yàlla nag man du ma amee jom ak fulla ak fayda man it ma bañ a wax li jëm ci yow loolu kese la. mais Demba balaa ñu tàggatoo daan nañu gis ay événements yu nga xamante ni da nga ko daan organiser lu ci mel ni Sorano ak yi ni mel gis nañu bu fekkee moom moo daan présenté li nga xam ne moom moo di yooyu plateau wala sax émission rajo dañu daan gis que ni sa publicité bu dawee ba noppi du ci def benn commentaire wala daf koy zappé. loolu tudd sama tur loolu moom am na vidéo yaa ngi fi du tudd sama tur loolu ñëpp am nañ ko. invité na Pendo 2 heures de temps kan nga mës a gis fii ku invité Pendo émission def ko ba mu jeex tuddoo turu Demba Guissé ngay war a teg œuvre Pendo yëpp Pendo 4 single kese la am nga teg morceau yëpp nga tëpp bu mu teg ak Demba Guissé xam nga li nekk si kii kenn mënu koo wax aussi vraiment des fois nit dina wax ñu yaakaar dafay mais li nekk des fois c'est le cœur qui parle xam nga Pendo nan nga koy invité maag moom ñu bokk nday ak baay nga wax te émission ba mu jeex morceau bi da nga koo zappé bi ma woy ak moom da nga koo zappé teg ko ne boole woo ko ci sélection bi waxoo sax lu jëm ci même bu waxee ba tudd Demba sax doo off loolu dafay mel ni que dama la rayal sa taaw c'est pas laaj leen ko ba la ko gisee d'accord du hésité foofu parce que boo ci hésité aussi man j'aime pas trop parce que dañoo nekk ci tabaski j'aime pas vraiment di wax ci mais daf ciy baax. ok xam nga mais boo ma laajoon question bi du ma si ñëwaat parce que man vraiment bu ma nit bu intéressé lu ki intéressé wu ma dëgg yàlla d'accord Demba kon loolu donc off Dôme de Paris il paraît que fekk na la foofu avant Dôme de Paris bi di ñëw ñu gis sénégalais ñenn di def ay caricature jël ay barrière di sànni di saaga du fi tëggee du nangam ñu gis dama ko gis ma ne lii ñu def du yoon li ñu def waal du yoon acharnement bi dafa bari Wally jeune la suma frère la Wally aw ma numéro am amul sama numéro xaw ma këram woowu ma ko waaye li ñu ko def dama gis ni que ku mu doon nekkoon yow moom metti la ku mu doon sa rakk mu metti la ku mu doon sa mag mu metti la parce que Wally kese nekk ko fi artiste chaque instant bu dara amee ñu képp ko 4 fois 5 fois chaque jour mu def noonu amul benn artiste bu jóg man ma jóg ma ne nag lii nekkatul yoon artistes yi dañoo booloowul lamb yi booloo nañu presse bi booloo nañu footballeur ñëpp booloo nañu non dama la bëgg a xamal ne que waaye lu mu bon am nañu si booloo ba bu ñu booloo nekk say loolu nag amul ci artistes yi loolu moo waral ku jóg rek dal ci seen kaw te après ñun artistes yi kenn du ñëwaat encore génn wax ni que lii am na loolu moom moo naqari moo tax ma génn ma ne nag jot na nag tey ñu dajaloo en tant que artiste def association
même bu nekk artistes yëpp amuñu jot seen ménagères yi am jot di leen assister ñu koy waxtaanee bu dara amatee ñu def kuréel def suñu syndicat du waxtaan ci suñu biir gars yi am ay affaires yu ñu mën a defal suñu papier tout ça yaa ngi dégg parce que nag dafa jot tey association am ci artistes yi bu ko defee dara bu amatee ñun ñëpp jóg waaye bu ñu dalee kenn ñëpp courage le bras bu dalaatee keneen encore ñëpp duñu courage le bras bu ko defee ñun la ñu après ku jot rek yéeg si kaw bu ñu jógee naan leen ay waa woykatu àdduna yi fii ana woykatu àllaaxira yi mais luy problème bi ba yéen artistes mënoo leen boole mu nekk benn. loolu nag da ngay dem ku ne nga tiimal ko micro laaj ko loolu appel ci yow. bon man je suis prêt pour ñëpp man ñëpp sama xarit la ñu amul benn artiste bu lay wax Demba Guissé man la gën a xaritul ñëpp sama xarit lañu waaw d'accord comme yaa ngi war a dem journée ji émission soxla ñi la soxla bari nañ ñu bañ daa téye man pare naa bu dee aji amul question bu dugalaat yàlla na seen ci jot bi parce yàlla que sa temps bariwul yàlla na seen jàmm yàgg ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen remercier ci social nag parce que loolu en tout cas li ma ciy dugal nag waaw ma leen nit ku social la nit ku baax ku mën a sonn ci feebaru doomu aadama ku mën a sonn ci nit ku nekk ci ay jafe-jafe dañuy maa ngi moom suñu communication génnul social dem ba suñu waxtaan ak moom waxuñu ci single bi waxuñu ci li muy balance waxuñu ci nangam ndax man néew ma foofu mais moom xol bi ko yàlla dénk xol bu yaatu la yor xol bu mën a dimbali fa del nu ñuy def ba jàppale kii toujours loolu dafa nekk ci ay yitteem loolu moo ci dugal la pour wane ne non seulement artiste la mais tam am naa ne dafa lamba wàlli waaw loolu la rek xam nga dama koy faral di wax tout le temps léegi nag bi ñu gisante li ñu ko wax bokk na ci social ñu wax ci loolu je pense aussi am na ñu ma la jotee booleel ba nga dem tiima leen micro ba ñenn ñi di leen jàppale tout ça et je pense que loolu rek la nit war a am wax naa ko sànq ma ne lu ma nit di ñaanal ci àdduna na ma ñaanal yàlla na la yàlla fay sa xol parce que xam naa sama bopp du ma nit ku bon du ma tooñ du ma xuloo du ma xeex boo xoolee artistes yi nekk ci réew mi yëpp koo ci gis tiimal micro mun na sama xarit la loolu laa sàkk woon loolu laa am muy respect bi donc li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah mais yaa Pendo ku gën a xew ki gënaan sama daa nga xew kii moo xew Pendo dama xam nga yéen ndeysaan da ngeen di damay wax ngeen yaakaar ni damay tooñ dafa may fekk France may def samay prestation xam naa dañ ko bon a programme bi mu waroon dem fële je pense dafa annulé je sais pas waaw après bu annulé xam nga délai bi ñu la mayoon ci kii bi ci bon délai bi nga jëloon ci hôtel bi dafay jeex mais bi ñu waxoon 5 jours bu jeex mu dese ko 5 jours ci la ma woo xam nga taxi kii arrivé pay mosu ko gis France moom laa ko defal bu mu jógee fan je pense que Bordeaux je sais pas xam ba ndëkk la jóge fekk sama Paris maa nekkoon fële Torcy fekk ma fa ma fayal ko noo ko fayalee yor naa ko fa 5 jours yaa ngi dégg oui bien sûr 5 jours laa ko yor yaa ngi dégg bi mu ñibbisi te xam nga bu programme annulé duñ la fay cachet bu deen defa woon contrat xam te noonu la liggéey day ñëw rek def nii rek salaamaaleykum def contrat def dara ñu engagé ko mu dem parce que moom du signé contrat alors waaw salaamaaleykum ñëwal rek mu jël ay bagages am dem léegi bu mu demee nag amul contrat kii hôtel bi ñu ko fayoon te kat da leen nëbb a producteur yi mu tàggoo woon ñoo ko doon yóbbu du ñooñu dafa bàyyi ñooñu ci ginnaaw dem jëli ji ñeneen ñooñu war ko bi mu déplacé ñëw ba sama kër ci lañ ko wax ne que léegi bi waaj ñëw sama kër 5 jours ko dese léegi nag ñu ne ko kii hôtel bi teelu gën a gaaw dama dem ba dafa am ku ma woo ne ma c'est ta sœur ma ne ko waaw mu ne ma parce que midi la war a génn si hôtel bi 13h ngi nii xam nga ñu ngi kii boo matul pus na ko fi jël si après ci laa ne garaawul na génn ci laa envoyé gars yi benn guddi bu mu fa dese woon le reste mu fekk si ma Torcy fële Paris ma fanaan ko 5 jours jox ko ay marchandises ñëw ba aéroport xam nga tey ko amul fee cachet même aéroport fii jas bi man maa ko wax ne léegi na jël taxi arrivé payé ma envoyé waaj ma fay waaj 25000 pour wàcce ko fii xam nga ci kaw loolu noonu ci la ma woo ne ma waal da ko waroon jox xar c'est pas waal dafa yéexoon après mujj na ko jox mais avant ma koy jox ma jox ko benn xar mooy xar bu weex bi mu filmé woon keroog ci kaw xam nga ci laa ko jox benn xar ci laa sama benn xar tudd Pape Moussa bu jaay xar ma jox ko ci xew yi tam ne da ngaa xew yi waaw xam nga bokk ndey ak bàyyi da ngay dimbali ki nga bokkal loolu la parce que bon Pendo xam na ni sax que ni man su ma nekkee di def suma liggéey pour moom la rek parce que sama njaboot la bokk xam nga ni may dimbalee doomu aadama yi laa koy dimbalee sama njaboot la xam nga parce que elle se comporte comme ma fille xam nga defar naa ay affaire yóbbul ko
keroog bi muy boo publicité wu ma sax mais kii borom ndox yi yata saay maa ko booleeg moom ne ko jël ko sama sœur la mais amul relation ak yenn gars yi ma balancé ko mu jox ko xam am ay personnes yu bari xamante ne social bi ngay wax sànq foofu la njëkkee. ok oui donc loolu la salaamaaleykum.